جابني خير باء في خطاب كل ورق بما لخطاب عجبني خير باء في خطاب كل ورق بما عجبني خير باق في خطاب كل ورق بما لخطاب لواجب الماء خطب بلنا فرد ولا ما خاب بين الذي ليس يهني ولي بدلي ولي يخلد من كاب سحاب إلى دواء الردى دلوا بما وبيسافيها هدار الباب خلوب ما لم يرد بني على وجال ولا يلاقنا ما راموا ولا الباب ينقاد لكل رام الكرام منا والله راق بما لغد أعتاب يا من بأعدائه تأتيني البشار يا مصطفى يا رسول الله يا بشر صلى عليك بتسليم بلا عدد باخر قديم له أشياء والقدر يا منتقى يا رايق سلام من زمان يا من بأمدائه هني تفكدر صلى عليك بتسليم بلا نفاد من لا شريك له والاسم مقتدر يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من لخدمته ما يسوى تقدير صلى عليك بتسليم بلا قدر من جادني بك في دارين يا بشر صلى عليك بتسليم بلا قدر من جادني بك في دارين يا بشر صلى عليك بتسليم بلا قدر من جادني بك في دارين يا بشر وجهت لله حمدا وكرمني بالمصطفى وبه بجاد بالأمان وجهت لله حمدا وكرمني
بالمصطفى وبه لجاد بالأمان إلا رسول الله فليسد وبه محمد من سيوف الله المنان بالمفروض والسنان نزابت سنات بيداء كاسفات عني سلاما واتا القلب كالبداني كتاب سناني عن كل ما سدات وكفى للأسى كما مددني لبانا كتاب الله ليس له مثل ولي خدفه خصول بالرساني لسيد والمكاني على وبعد الله خدمة وجل له ولا يكون له مثل ولم يكن علمت غير الورى في البال خدمة من جزاء رب كريم فاتل بكوني لقد نزلت لدى من سلس سمادا بالخلق والله ما شرواه لم يبنيني حدثت في البر سيدانا خير الورى متبع في سبيل تباني. السلام عليكم mbooloo mi leen di si ngi ñëwaat di leen ziyaare di wax si turu sunu jëwriñ Cheikh Yahya Sy ci liggéey bi ñu war a wéyal di leeral sang bu tedd bi ndigal li mu joxe woon ci bëccëg ci waxtaan yi ci mbokk taalibe yi ne jot nañ fee fàttalante ci sunu dox jëm ci sunu borom fàttalante ci li ñu taxoon a jóg démb ci doxalin bi ak ci jikko ji rafet ji ak ci melokaan yi ak ci pas-pas bi ak ci yittewoo ci lu dul sunu borom ak ngërëmam ak yërmandeem ak ndimbalam fàttalante itam ci ak taalibe ak jàppe gi ñu war a jàpp daara ji te yàlla rek tax ak sellal sunu dox ak sunu melokaan ak sunu kàddu ak sunu jëf ba doon ay takkandeeru Serigne Touba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fépp fu ñu mën a nekk waxtaan nañu itam ci cant ci niñ war a gën a farloo bu baax ci cant kon loolu la Cheikh Yahya waxoon waxtaan wi yaatu na lool waaye jotaay bee xaw a xat ngir ñu mën a dikkaat ci tomb yi am solo yi nga xam ne mbokk taalibe jot nañ ko fee waxtaane kon loolu la woon nañ ko résumé leeral ko sëriñ bi donte dara umb ko si waaye itam leeral liggéey bi ñuy def ci ginnaaw takkusaan si di bàyyi maawul xayaati nga xam ne ñoo féetewoo ci wàllu waañ wi di amal at mu jot suukaru koor gu ñuy jébbal sëriñ wi te di ko jébbal nag ci turu mbokk taalibe yépp ak ci jullit ñépp ak ci mbindeef yépp ndax ni ñu xamee seen jëwrin muy sëñ Baye Cheikh Mbaw mooy yërmaande kese la ba lépp lu muy def
yéene waale na ci jullit ñëpp waaye nag yéene waale na ci doomu aadama yëpp te ñu rafet njott fi ñu koy joxe rafet njott yi nag lu ñu am doomu aadama yëpp mën nañ koo bokk ci kaw suuf te du jeex kon moom la ñuy jox kàddu gi di sëñ Baye mu leeral liggéey bi su ci noppee ñu jébbale addiye yi ñu daal di jox sang bu tedd bi mu fàttalante ak ñun dénkantiwaat ak ñun su ko defee loolu mooy programme bi kon ci ginnaaw tàkkusaan si kon ñu jox sëñ Baye Cheikh Mbow mu wax ci turu mbokki taalibe yi féetewoo si wàllu waañ bi sëñ Baye Cheikh bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sang bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax di yeesal sunu jaayante ci yéen di bég lool nag waaw ndax ñun de dafa mel ni dañuy def te daanaka lépp rek yow la ndax ki ñëw ne la fekk oto bu ñu defar ba pare taal ko ba muy daw ñu ne la puus ko bëgg la dong nga tax ñu di ko def waaye ñun de xam nañ ne lépp luñ fi jéem rek seen jëmm ji dong moo tax ñu man ko kon ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo kàttanal lépp yàlla na la yokk di la kàttanal di la ñaanal di suñu borom yàggal la fi lool ba sa message egg fépp fu daj kaw suuf gépp sa message bi daj ko waaw loolu ñu ngi koy ñaan ndax xam nañ ne loolu rek mooy njariñ waaw ndax barab ku fa def lu ëpp fukki at nekk fa looy bis bu jot ngay xëy di gën di bëgg looy def di ko gën di xeeb rek xam nga ne njariñ kese moo fi nekk kon ñoo ngi ñaan suñu borom mi kàttanal yàlla na la kàttanal yàlla nga daj àdduna bépp yàlla na la àdduna bépp gis yàlla na la àdduna bépp jaayante liggéey bi nag li ma wax rek daa mel ni dañuy def te defuñu waaw ndax li lépp yow rek la waaw bañ ko nosee daaw di ko def ñu toog waxtaan ci lañu am ñu indi ko ren dafa mel ni mbir yi luñ ci defoon rek suñu borom daf ñoo gën a kàttanal ful ko te loolu képp kuy mbokk taalibe rek daanaka dugal nga ci sa loxo kon loolu it ni ko sëñ Baye waxee loolu rek la ñuy firndeel wax ci sax moom daanaka mën naa bañ a bari ndax li nga yàgg di wax rek waaw jëf moom mën naa yóbbaale wax kon yàlla nañu yàlla di kàttanal rek at bu jot rek lu ñu def rek mu gàcceel la mu weesu waaw kon Mbakke ñu ngi lay ñaanal ñun duñu jug mukk di la ñaanal loolu daal la ndese ci kaw suuf suñu farata ci kaw suuf daal mooy di la ñaanal nga yàgg fi ba li ngay wax ñëpp di ko dégg ba adduna bépp defaru ñëpp defaru salaamaaleykum wa rahmatullahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi yeesal sunu cant ak sunu tuub ci sunu boroom di dellu it di làqu ci moom di ko ñaan mu dox suñu diggante ak seytaane ba faw di ko cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax waxtu wi daaw dañoo daje woon ngir lu mel nii àndoon akub wir àndoon ak xéewal ba mën a teew mën a teewal mën a sant mën a ñaan ñu fekkewaat ko ren jiir sunuy pexe taxul ñu fekke ren sunu yitte taxul ñu fekke ren waaye lépp coobareem la ndax am na ñun ko fekke ndoolu ndëgën si daaw ñu ngi ci biir suuf yàlla leen yàlla jéggal te yërëm leen am na ñun ko fekke ndoolu ndëgën si daaw waaye xëy na ña nga ca leneen yàlla dimbali nu nun lii nu daje woon ñu dajawaat fi ren yàlla nañ sax ci di fi daje ba ba ñuy dajeek sunu borom ëllëg yowmal xiyaam te suñ borom nangul nu te fulal nu te làqal nit fu yàq yëggut day mel ni nag kàddu yi lépp lu nit yëkkati yàlla dañuy nattoo muy jëm si ci noonu te duñ ci dara lépp mbaaxam la moom rek ak yërmandeem ak tawféexam ak suturaam ndax yàlla moom mooy seet mbiram fu ko neex mu def ko fa ku ko neexit mu jaarale ko ca moom loolu mbaaxam la joo xam ne daf koy def kon baaxu yàlla ak leeru yonent bi ak liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu sell ak tawféexam ju dox ba agsi fii ñu fas yéene di dundal loola ci lañu nekk yàlla nag
di borom mbaax ak yërmande ak tawféexam xeet yooyu nattoon lu bari di ñu xeeñee fii waaye nag ñu xam ni duñu ci lenn lépp mbaaxam la ak yërmandeem ak tawféexam kon noo ngi sant yàlla moom yi xam ni lu ñu yëg ci tawféex du asakay liy dikk lu ñu yëg ci tawféex ren du asakay liy dikk ba keroog suñ boroom di lem dénd bii di àdduna fii kërug tawféex la kërug xéewal la kërug mucc la kërug sutura la kërug ndimbal la képp koo xamante ni day ŋàbbu nga saw yiw jëm si fi da nga doyal sëkk aw yiw ku ŋàbb leneen nit leneen la du la mooy ndax leneen loolee amut fii luy jëm kanam la te du deltu gannaaw mukk ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem ak tawféexam nun ñi doonu ci dara bales ko war a xam mooy jëmm jii di wax ak yéen ñu ni nekkatut ci kaw suuf keroog la mbir mii yàlla jaarale ci moom di gën a jëm kanam ci lay gën a yëkkatu ci lay gën a tawféexe kon duma ci dara lépp moom la kon maa ngi leen di santati jëf ji moom yóbbaale na seeni wax ndax musulee ne dañ di jëf te jëf ji sedd suñ xol guy yu yàlla na nu yàlla gën a dimbali te gën noo jàppale te yokk nu kàttan te yokk nu ndimbal te yokk nu ak wér ba niñ yéenee ci sunu xol mu may nu kàttan ak tawféex yi ñu mën a jëf jëf ji di gën a màgg jëf ji di gën a kawe jëf ji di gën a sell te ñu bañ cee gis sunu bopp ndax kenn ku nekk ci noonu it war na góorgóorlu bu baax ba jëf yi mu di nu réer yàlla rek di ca feeñ ñuy dunde noo xamante ni la ñuy jëf dañuy xam ne yàllaa nu sagale jaarale ko ca noonu rek waaye doonuñ ca dara muy man muy yéen ndax loolay tax a jëf am njariñ jëf fekk ki ko jëf xelam mi ngi ciy dem rek jëf ja des na ca waaye la nga war a def mooy ñàkk a yëg dara ci jëf ji loolu mooy li nga xamante ni mooy li nu war nun ñëpp kon taxawaay bi rafet na lool sëñ Baye Cheikh yaa ngi nga àndal ñëpp ak sëñ Maodo mi nga xamante ni waa Tëngéej ñi dañ ko cee boole ci bis bi taxawaay bi rafet na ak bokki taalibe yi ngeen ko àndal yépp sunu xol sedd na guy yu yàlla na leen yàlla gën a taxawu te gën leen a jàppale te gën leen a sàmm te gën leen a aar te suñ borom saxal sunu ànd te gën koo rafetal te seytaane bañ cee amu yoon te mu bokk nu defal mujj gu rafet ba lii nu bokk di ko jëf nu dem ba sunu njaboot di ko taxawee nu fekke taxawee nu gën a rafet wii nu koy taxawee noonu te lépp ànd ak jàmm ak tawféex ak sutura gannaaw loolu it muy sant gi ak ngërëm gi ak ñaan gi ak ñaax gi nu dénkante ci sunu biir noo ngi jëm ci weeru màgg weeru kawe weeru sell weeru njëggal weeru yërmande weeru gode ci safara dafay mel ni nag sunu borom matadi gim nu binde nun doomu aadama yi dafay tax léeg-léeg muy sàkk ay waxtu di sàkk bis di sàkk weer ngir dellu ca moom loolu ci la weeru koor tàbbee ñu naan weeru yërmande la weeru njëggal la weeru gore ci sawara la waaye suñu weer yépp noonu la waroon a mel moo tax ñu sàkk julli nga xamante ni lottu gi ñu lottu ci waxtu ne suñu xel di dem ci sunu borom mu sàkkal na waxtu wax danaan léegi kat gannaaw waxtu yépp mënu leen ko juróomi waxtu yii moom saa su ngeen ci yeggatee seen xol seeni cër seen lépp na ma jublu ci diir boobu yi loolu nag tax na nu war a bàyyi xel nun ñi nga xamante ni ñu woyof lan te suñu yitte des na ci suñu digganteeg suñu borom ba mënuñoo àgg ci fu ñu toll suñu xel dina fi moom ñuy góorgóorlu ci waxtu yu juróom yooyu su dikkee yitte jépp ñu dajale ko jëmale ko ci suñu borom tey ñaan mu gàttandunu waaye su weer wi day jubit ñu góorgóorlu ba nga xamante ne niñ séddalee koor nga xamante dañoo wax ne yetti xeeti koor la gu njëkk gi dafay mel ni mooy gi ci gën a woyof ci nit yàlla yi muy gi nga xamante ni mooy ñàkk a lekk gi rek ak ñàkk naan gi muy dajeek weeru koor wi nga xam daanaka ñu baree bari ñi xaw a yeefus ba mel ni man bu ñu xëyee rek naanuñu lekkuñu yërëmtalu fu nañu dugg làqatu fa ngir metti du marwee ko yëf yi duñ bàyyi xel lu bari waaye ñàkk a lekk ak ñàkk naan mooy li ci gën a woyof ci koor gi ci gën a wér mooy fexe ba sa bët nga wooral ko ci lu yàlla gërëmut sa nopp nga wooral ko ci yàlla gërëmut
sa làmmiñ say tànk say loxo sa cër yépp nga wooral ko ci lépp lu suñu borom gërëmut saxe loolu mooy koor gi gën a mat ñi nga xamante nag ñooñu moom boroomi jagley sunu borom lañ nun ñooñu moom yàlla leen tànn jagleel leen loola nun ñu woyof ñu xëy na mënuñoo àgg foofu waaye nag ñuy jéem ndax tële du tey jéem mooy ñi nga xamante ni àgg nañ ci seen xol yàlla rek moo ci fees dell ci jamono bu ne ci waxtu wu ne ci saa su ne kon koor gi nu jëm nañu balante ay xàq tey daw xàq as gor du tooñ moroomus goram ab jullit du tooñ moroomum jullitam du lor moroomum jullitam ab jullit day rafet jot ci mbokkum jullitam te yàlla tax ab jullit day wax lu baax ci mbokkum jullitam wala mu noppi ab jullit day jëflanteek mbokkum jullitam lu rafet wala mu maandu ab jullit day dimbali mbokkum jullitam wala mu maandu ab jullit day taxaw mbokkum jullitam wala mu maandu su ko defee bis bi nga weer wi nga xamante ni noo ngi koy dëgmal nu waajal ko bu baax bàyyi ko xel bu baax xam ni kat nekk ca biir weer wa lekkoo naanoo waaye yaa ngi boyal say bët yaa ngi boyal saw làmmiñ lu sa yoon nekk nga wax lu sa yoon nekkut nga wax lu ne nga dugg ca di werante ak a wax lu sa yoon nekkut da nga xiif da nga mar te du la dikk dara du la jariñ dara soo wooree ñu ne jàpp nañ kat ca jàkka ja kenn sañatut a lekk wala nga naan wala ya aju ca yooya te yàq koor njëkkeel ci sa bët njëkkeel ci sa làmmiñ njëkkeel ci say nopp njëkkeel ci say tànk njëkkeel ci sa cër yépp fexe ba cër yooyu yépp ba keroog ñu naan bismillaahi duñ fi def lu yàlla gërëmut wala fu rëcc amee ngir matadi ci xool wala ci déglu wala ci saw làmmiñ rëcc la nga tuub gu sell dellu ci yàlla suñ ko defee yaakaar naa ne ba fukki fan yu njëkk yi jeex yërmaande mën naa tàbbi ñu def ko ci fukki fan yi ci digg bi njéggal mën naa tàbbi ñu def ko ci fukki fan yu mujj yi su boobaa suñ borom mën nañoo goreel ci sawara ñun ñëpp waaye jëf bala ko yàlla nangu jëf ja day sell waaye dafa bari ñoo xamante ni dafa mel ni julli aada rek lañ ko jàppe waaye koor it aada rek lañ ko jàppe koor gaa ngi ñëw naafile yi njëlbeenu koor gi da ngay gis jàkka yeeg jumaa yi day fees dell góor ak jigéen mag ak ndaw di jallaw yi dem waaye buñ doxalee tuuti dootoo fa gisati kenn ku nekk ma nga tëdd këram kenn ku nekk ma nga toog këram kon loolu dafay mel ni aada rek la ak xewit fekk déedéet wër te demee noonu dangaa war a xam ni kat tey jii suñ ne woon weeru sàngam kat ku xëy guddi gu jot rakka boo naafila ñu jox la junni àggut sax ci benn rakka waaye naafila gépp ku naafila ba noppi foo sëlmale boo génnee jàkka ji junnee ngi nii kenn tardé benn naafila ñépp a cay dem te junni boobee lu ne mën na caa xew lu ne mën la caa dikkal te fii dong la yam kon nag li nga xamante ni yiwudut jeex la te boo ko amee dootoo ko ñàkk te ëllëg buñ la yooree ci bàmmeel nga mu tàmbalee bu sa ruux di teqalikoo sa jëm bañ la yor ci bàmmeel ba ngay taxaw ci bis penc ba ngay jéggi siraat jëf joojee foofi aw mën na laa wàllu jëf joojee yaakaar naa lépp luñ mën ci mu sell te bañ koo def ci aada rek war nañ ko def nun ñëpp mooy tax kenn ku nekk na jiital yàlla sunu boroom ci jëf ji sellal ko ci gën ngaa rafetee ni sellam wattandiku jataay wattandiku wax lu sa yoon nekkut wattandiku jamono bu ne nag ci la gën ci des koo war di def waaye weeru koor dafay weeru waxee suñu borom daf koo wormaal ba nga xamante ni nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax daf ko war a yokk li mu doon def ci sawaan da ko war a denc su ko mënee denc ba mu réer ko ba faaw sax mu bañati koo gis moo gën ndax loolu lañ ca bëgg ndax koor kat dafa mel ni tàggatu la ci boo ci génnee ni nga mën a muñee lekk gi ne fi seddu guyu bu dee naan la mu seddu guyu bu dee lu ñuy lekk la mu neex lool mel na war a mel waaye boo ko doon romb booba jant di so doo ca am soxla doo ko laal ca muy luy dagan waaye nag tere nañ la ko yeneen yi ci des soo génnee ci weeru koor it noonu rek la war a maana woo ci yow yi ñu la doon tere nga mën a am tàggatu bàyyi ko mën koo muñ te yàlla tax te adduna day képp koo xam jiital nga sam xel jiital sa setal tal yu bari da nga ko mën a muñ te yàlla tax ndax lépp dafa deñ ba noppi lu deñ la adduna lu deñ la mooy lu nekkut boo ko xoolee moom mooy lu nekkut ndax fi mu ne fii nu toog ñi fi am ñeen fukki at ba lu ko ëpp ba lu ko yées kenn ku ci nekk li nga weesu ci adduna jeex na fii nu toog ku ci xëyoon ndékki ni ma koy waxee waxtu wu ne wala nga xëyoon añ dafay mel ni loo musta def ku ci sangu woon démb bi nga xëyee boo sanguwut kenn du la mën a jege loolu mooy tax nag ñuy bëgg nit ki ñuy fàttalante ak a dénkante ndax ñaare loo romb lu ne rek da ngay dem ba fàtte ko bu dee ci lekk la bu dee ci naan la bu dee loo bànneexu woon na loo ci romb weesu nga ko loolu mooy tax na nit ki su ameem xel xam ni lépp day dañ
lépp it dafay jeex rek. loo fi gis mu rafet loo fi gis mu jekk loo fi gis mu taaro loo fi gis mu neex lépp day deñ lii ci biir suuf lay mujj lii day mujj du doon dara dootu doon dara. bu dee nit ku la xañ jàmm la, bu dee lekk gu la xañ jàmm la, bu dee naan gu la xañ jàmm la, lépp lum ca man di doon lu deñ la ba noppi. yow mi koy jëfandikoo ku deñ nga ba noppi. kon adduna kenn nekku fi li nga xamante loo weesu mu mel ni mosoo caa aw donte yaa ngi fi war ngaa xam ne loolu moom lu wéy la ba noppi. boo jiitalee sam xel da nga war a mën a muñ lu baree ba yu bari nga mën koy wattandiku mën koy teer te jëmm yàlla sunu borom rek tax. kon nun ñëpp nanu bokk di góorgóorlu. maa ngi dénk sa bopp day ak saay bokki taalibe yi tàllal seen loxo ngir jëmm yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba maa ngi leen di wax ni nanu bokk gën a góorgóorlu, nanu bokk gën a farlu, nanu gën a yittewoo sunu ayib bi bopp ci ayib bi nit ñi. nañu gën a yittewoo sunu bopp. kenn ku ci ne ñàkkut jikko su la naqare ci sa bopp soo xamante ni bëreeg jikko soosee ngir mu dañ war na laa doy soxla wala nga nekk ci jikko yi jàmbur ak ayib bi jàmbur ak waxi jàmbur ak lu sa yoon nekkut. loolu maa ngi koy dénk sama bopp te di leen ko dénk. kenn jëfut lu ko moy, kenn waxutut lu ko moy, kenn defut kenn dara, kenn defulul kenn dara. lépp lu waay wax ci lu baax ci sa bopp ak ci keneen dara du la ca moy. lu waay wax ci safaan ci sa bopp wala nga wax ko ci keneen dara du la ca moy. noonu nañ fexe bay wax lu baax tey jëf lu baax te yàlla rek a tax. kenn jëfut lu ko moy baa kenn wax lu ko moy. nanu fonk jaamu yàlla julli nañ ko fonk. yàlla daf na ko sant nañ ko fonk. ku ci amul ngant nay jullee ca jàkka ja. ku ci am ngant booy julli foo mën di jullee na nga teewlu sa julli te settantal ko te bàyyi ko xel bu baax. nañu gën a fonk waajur yi te jox leen cër ngir yàlla. jullit ñëpp nañuy jëflanteek ñoom kem ni ñu bëgg nu jëflante ko ak nun te yàlla tax. ku dut ab jullit sax am na xàq joo xamante ni war na sa digganteeg yow nga sàmmanteeg loolee. loolu nun ñëpp nañuy maase di ko bàyyi xel bu baax. nañuy tuubal yàlla sunu borom it ndax gannaaw daf noo bind ci ay rëcc-rëcc léegi-léeg ay rëcc-rëcc duñu gaar nañ koy tuubal tey dellu ci moom. nañuy wattandiku ayibi jàmbur. nit kat mën naa xëy def lu dul noona waaye nit ña danañ gàddu lépp ba joxaat ko yiw wu dul jeex sax nag. waaw nit nay wattandiku dugg ci mbirum jàmbur. nit ki lu yoonam nekkul na ca maandu nay rafetal te yàlla sunu borom rekk tax. kenn ku ci nekkat ku xool mbindeef yi li ci ëpp ku ci ne def nga lool sa digganteeg sa borom boo sañoon benn mbindeef du ko yëkk yaag sa borom rekk. yittewool ca loolee dee ca jooy guddi dee ca jooy bëccëg ngir suñ borom jéggal la ko. amaanakat ka ngay bëgg a yedd wala nga bëgg koo ndokk dafa feeñ la rek waaye boo feeñ la woon adduna tukki. kon nag nañuy góorgóorlu bu baax tey farlu bu baax di yiir jullit ñi di leen yërëm di leen suturaal te jëmmi suñu borom rekk tax. yoon wii nu ànd di ci dox am na ñu ma koy wax fii barki démb may leen mooy siraatal mustaqim de. képp ku ci sóobu dëppoo taxawoo gëstuwoo da nga yegg ci sa borom de. te boo yeggee ngërëm nga fay fekk lu wér lu wóor lu ma nattab lawut lu ma sikki sàkk wutit. kon nañ ci góorgóorlu sama dund ak sama nekk ak sama wuute yoon wii ma leen ni aw leen ci mooy siraatal mustaqim. ku ci jaar da nga yegg ci yàlla ak yonentam de. boo ne yàlla ak yonentam nag yóbbaale nga sëriñ bi yóbbaale nga gaa yu baax yépp. yoonu yàlla nag du neex ko képp koo xam ne jàpp ngay dangaa war a ne ca yoon wa doo dégg dara doo gis dara di su la wax dara lu la neex ngay dégg moom ngay gis moom la ñuy jëflante ak yow baye boo dem toog. loolu amut fenn. lu baax ku ca nekk da nga jànkonteeg lu ne da nga jànkonteeg ku ne. ka nga jàpp ni mooy bopp yoon wa da nga gis ñu taxoog moom xëy def ko loo xam ne da nga naan diw mi defoon naa du def lii mukk wala du wax lii mukk. loolu nag du fi jóg mukk loolu na ngeen commencé xam te bàyyi ko xel du lu fiy jóg. ba lu baax amee ba tey noonu la mel te lu baax du fi jóg ba keroog adduna tukki noonu la mel. lu baax du ñàkk ay gaay yu ci sóobu ba keroog adduna di tukki. ab safaane du ñàkk gaa yu ca aw ba keroog adduna du tukki musab sabina bayna saalika la ilaha ulay wala ilaha ulay du fi jóg mukk ñoo xamante dañuy def nii duñ ne ca ñee duñ ne ci ñii da ngay gis ku jub xoj te du ca randu mukk gis ka ne ca lam ne te du ca jóg mukk gis koo xam ci diggante bi lay ne faw loolu mooy adduna loolu nañ commencé bàyyi xel bu baax. Sayyiduna Isa bu ngeen xoolee fukk ak ñaar
ñi nga xamante ni ñoom la njëkk a tarbiya yar leen def ci ñoom ak njub ka ca saytaane man fukk ak ñaar yooyee kenn la ca saytaane man ba muy làqatu fi béréb ak ñam àndal kookee moo dem wax ko ay noonam ba mu xëyee ne leen ah yéen ñii day kenn ci yéen dana xëy gëm xëy gontu weddi kenn ku ñoom ñëpp kenn ku ne mënoon naa waat ci yàlla ni loolu ñoom ñooñu kenn du ko ci def waaye ba dogalub sa borom dikkee ca kooka la dal muy saytaane nag dafa mat a daw mat a wattandiku nit la koy dolli ci yàlla nay jege loola ka koy delloo ci yàlla nay jege loola ndax nit ku ne kat kam taqool di ko jege di ko diglu la ne fa moom képp la koy jox mënu koo jox leneen bu doon ne loolu lu baax la alhamdulilah bu def safaan la wal xiyaasu billah mooy tax ku ne ci ak njub ne ci lu baax da nga koy téye sa junni loxo ndax kat fi mu ne ka nekkut ci leneen ka nekkut ci lu baax bu sañoon ñépp ne ca lam ne moom loolu yéen ñépp xam ngeen boo nekkoon ci ab koñ tey misaal doon fa gone jug ni man daal yii gone yi def yëpp xeetu tuba yi ñuy sol ak fa ñuy dem ca fowukaay yaag caaxaan yaag yëpp dama koy dagg teg ko lu ñu man ba nga ànd kook ñoom danañ ko def ndax loolu mooy tax lañ ne du feeñ gannaaw ñëpp nga ca maase nekk rek lañ ne du feeñ yow ma ca bëgg a génn bëgg a beru nag la ngay def day tax day wane ni ah ñeekat lee ñu nekk wuruñ caane ci lii lañ war a ne loolu mooy tax kooku bu sañoon ñëpp ca loola lay ne ña nga bàyyi buñ sañoon ñëpp ca loola lañu nekk kon loolu nañ commencé xam nun ñëpp yàlla mi dara tëwul nag yàlla na nuy sa borom di téel boppam di nu sàmmal boppam di nu aaral boppam ba seytaane bañ a am ci nun aw yoon ndax kat ku të seytaane rek yàlla la dimbali wallaahi ku të seytaane rek yàlla la dimbali kon nag yàlla na nu yàlla gën a dimbali te gën noo jàppale te gën noo sàmm te gën noo aar waaw waaye nag sabab yam war a jóge ba yegsi ci yow dee ko daw loo man te di ko wattandiku di jege ña nga xamante ni kat dañ lay dolli sa pas-pas ci yàlla di la dolli sa yitte ci yàlla foo toll ak barab ya ak jëmm yu mel noonu ngay jegeeg ñoom te bañ di jegeeg jëmm yoo xamante dañuy lay yuqatloo ci lu baax di la wàññi loolu di la won loo gannaaw lu baax loolu ku ne war na koy daw ndax fi ne kat ki nay bu sañoon kenn du tabe ndax su boobaa ak nayam day daal di feeñ boo àndoon ak fii nga yore dara keneen yore dara yow ngay joxe moom te lim yore moom bëgg koo joxe dalay doy dalal ab joxe joxe da moom amul solo moom jërut joxe da jërut sonn joxe da lii joxe da laa déedéet ndax lan ndax xam nga booy joxe rek moom tamit day daal di feeñ aw meloom day daal di feeñ mbir moo man di gis nag mën ngeen koo jël benn par benn ci noonu ma ko misaale noonu lay mel ci nit ñi yow yaay xam lu baax bëgg lu baax te bañ caa xool kenn bañ caa ragal wéttal bañ caa bëgg a wét bu ca nit ñi nekkee nga nekk te bu ca nit ñi nekkul nga nekk lu baax it feeg demut ba mel ni ci noonu nga ne ca yow képp ak nga ne ca junni nit yam ci yow it demugoo fenn nag nit ki bu fekkente ni yow da ngay xool ci nit ñi rek ngay xool yow sa bët daal ci nit ñi la nekk bu nit ñi jëfee nga jëf buñ bàyyee nga bàyyi buñ yolomalee nga yolomal buñ góorgóorloo nga góorgóorlu ba tey demugoo fenn nitu boppam la war a doon nit koo xamante ni yàlla rek ko koy ñor ne junni nit ci yoonu yàlla ak nga ne ca yow képp moo yem ci yow képp ndax yàlla mi ngay dajal moom doy na sëkk mëtut wéttal soxlawut kenn di la ci wéttali nekkal ca loola loolu fi nit ki fekk doxiwut noonu jëmut fenn mooy tax nañuy bokk di góorgóorlu nañuy bokk du farul te yàlla tax bis bi nga xamante ni noo ngi koy dëgmalit ni ma ko waxee taane woon fii ak yéen keroog muy cant gi léegi-léeg may déggan dem am ñu naan sëñ bi dafa bàyyi cant gi wala dafa defatut cant gi man saa su ma bàyyee du ma bàyyi cant ba keroog adduna di tukki ma wax leen loolu du ma ko bàyyi mukk ba keroog adduna di tukki laa wax adduna di tukki laa wax de bis bii du fi jóg mukk ba keroog adduna di tukki fekk addunaa ngi fi bis bi di am day def ni nag dama bëgg nit ñi nu delluwaat ci ruuxu li nu taxoon a jóg bañ a dox ci doxinu aada nit boo jógee ni nanga moom a tax a jóg da ngay xam li la tax a jóg lu mu doon nga jàpp ko te téye ko waaye bañ a dem ba folklore rek aada rek def ko programme rek buñ ne am na li may bëgg a wax daal ñëpp xam nañ ko nga xëy yow daal yàlla de seetu ca dara da loolu la bëggatut fii loolu laa fi bëggut damaa bëgg nu xam ne bis bi suñ boroom a ko moom dañ koo war a tuubal war koo jéggulu war a dellu ci moom war koo tudd war koo sabal war koo sellal loolu mooy li tax a jóg bis bi
waaye ku dikk fu ne nga taxawaalu fa fu ne nga wëndeelu fa fu ne nga jëm fa loolu laa bëggatut loolu moom man ne ci man dong ci bis bi baax na te yéen ñëpp ngeen dem toog su boobaa man doy na ma sëkk ndax wutuma ci mbooloo mu daje wutuma ci mbooloo mu néew wutuma ci dara man daal na ma ko daan dunde ca kër Mbay Faal ba jëmm ji fekk ma ci noonu laa fas yéene di ko dundale ku ko mane noonu bisimilah ku ko mënewut noonu jéggal naa la wóoruma ñaari nit wóoruma ñetti nit wóoruma kenn nit wóoruma kenn seetuma kenn man li ma ne bëgguma ci wéetal ragaluma cee wéet ci wéet laa jóge ci wéet ci laay dellu ak keneen ko mën a doon li ma bëgg daal moo di képp koo xamante ni yàlla sunu borom dogal na nga mën a dikk tey dikk fukki fan yu mujj yépp bis boo ci dikk baax na boo tànnee dikk ca xëyta la dikki ni moom mooy nii ma wax rek cérémonie officielle amu fi benn cérémonie bu ñuy def amu fi cérémonie bi lépp daal jumaa ji la jàng alxuraan la tudd yàlla la jàng xasida la sàbbaal sunu borom la dellu ci yàlla sunu borom la amaatul leneen lu ñu fiy def ku ko mën a dunde noonu nga dikk ñi nga xamante ni ñooy togg ak a def yëf bu leen kenn rax sëñ Baye Cheikh jox naa la ndigal fa ngeen di toggee jigéen ak góor bu nu fa jaxasoo jigéen ñi nañ leen beral seen waañ góor ñi bu fekkente ne mën nañoo togg seen togg gu wér nañ leen ber suñ ko mënut ngeen bàyyee jigéen ña togg ña te yéen ngeen bàyyi fuñ noppee ngeen séddale waaye jaxasoo kee aw nii kee aw ne bëggatuma ko ci bis bi koo xamante da ngay dikk di fi wax mbirum jàmbur di fi jëw wala nga defi rambaaj wala nga def lu noonaa ko wax demal toog bul dikk demal toog woowuma la waaw bu ngeen gisee ma ne woote gi ma daan woote defuma ko kat lii tax waaye bis bi moom du fi jóg mukk nii nag moom laa ko fa séene dofe waaw yéen ñii nga xamante nag danoo ànd ngeen ni da ngeen maa teg fi seen kanam ngir jëm yàlla nu ànd dox jëm ci yàlla lii ci laa nekk lii laa leen woo lii laa bëgg ñëpp xam ko mu leer ci ñëpp amul lenn lu ma ci daan randal ci bis bi lu ma ci daan def muy bernde muy lépp na ma ko daan defe ni laa fa seen ñu defe ko ni waaye nag dikkiin wi ak doxin wi lii mooy li ci nekk feeg maa ngi dund nag lii laa ñaan suñu borom ñu di ko dund bu ñu fi jógee ñu fi nekk it nañ koy doxale nii waaw lii mooy laa ci bëgg kon loolu laa bëggoon a leeral ba ñëpp xam ne kat lu may fomm mu nekku fi lu may bàyyi nekku ci waaye nag defin wi ak doxin wi nag loolu moo am lu ci soppiku waaye leneen soppeeku ci nun wutunu mbooloo moo xam ne dañuy ñëw naan mbooloo ma bari nañoo diw teew na fa ak diw teewut ak diw dugg na ak diw ñëw na ak def nañ fi léegi def nañ loolu taxuñoo jóg bu dee yàlla dong taxu jóg loolu lu mu ciy wutiwu ci dara dem ca jàkka ja ngàbb sa kurus dem ngàbb sa jukki bi alxuraan jàng ngàbb sa nóoru daare ni jàng ngàbb sa kurus tudd yàlla dellu ci yàlla tuubal yàlla loolu yaakaar naa lu mu war a wéet war a dàq war a gën wala su sellee te rafet ku dikk sofu ca ki ko tàmbali ku dikk sofu ca ruu yu sell yu bari fa ndaje ji di tëbbante ci leeruk sunu borom loola defe naa ne buñ ci jógee kenn ku ci nekk dana xam ne nii mooy yoonu nii a gën te lii mooy li ñu war a def loole nag xooluñ ca wéttal bëgguñ ca tàgg ragaluñ ca ŋaañ xooluñu lenn adduna képp ku fi nekk ji noo doxe ñu ni ni mu doxe noo waxe ñu ne ni mu waxe bu leen gestu bu leen xool bu leen def lenn wut leen yàlla te jàpp ca yàlla day képp ku koy wut ba ak si fii na la wóor ne ngoy nga ko téye nga ko feeg wëccoo yaa ngeeg moom yàlla na nu yàlla dimbalil boppam nag te tëyal nu boppam te sàmmal nu boppam te aaral nu boppam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf na ngeen ma baal àq nag lu bari ndax jataay bi yàgg na te taxutoon ma mën a génn adduna wér ak wére di ñoo ànd léeg-léeg man damay topp nit ñi ba coono yi may togoo ngir ndax bu ma sañoon ku amub céet ma dikk ku am ngénte ma dikk ku amub dëj ma dikk ku am sa mbokk mu nelaw ma dikk waaye loolu nag damay leen di labiré it xamal leen ni nag na ma ko mane woon mëneetuma ko ni ndax léeg-léeg ay bis ma fukki xew ci mënuma fu ne ma nekk fa fu ne ma dem fa yaram mënut loolu léegi nag yaram nag boo ko tegee lépp léegi-léeg nga dem ba mu sonn tey da ngay soxla noppalu ndax nit laa kem yéen wóotewu ma ak yéen lenn nit laa kem yéen damay sonn damay fàtte damay noppalu dama koy soxla dama koy aajoo loolu it nu maase ko xam nu ñëpp bu ma soñoon nag lépp lu xew ci yéen bu ngeen gestoo gis ma ak lu mu mën a doon waaye nag am na loolu it nu bokk di ko sakkanal rek
waaw ku fi ñëwit te yeex maa gis nga xam ne loolu rek la léeg-léeg it ma bëgg di def sama yëfi dongo waaye léeg-léeg it ma bëgg di dallu nit laa damay dallu nit ñëpp dama koy soxla waaye léeg-léeg it ma bëgg di def sama yëfi dongo léeg-léeg nga bëgg a ŋàbb sa kurus léeg-léeg nga bëgg a jàng ndax dund gaa ngi dem kat waaw dund gaa ngi dem kat te waxtu wu ne nit ñi nii la ñuy def boo leen toppee ñoom kat dana mujj sa digganteeg sa borom day ëpp te daa am lu nu ca war waaw mooy tax ku dikkee pas-pas bu sell bul yàkkamti dara bu dee li lu baax képp la tax a jóg ay téere ngi fi ŋàbbal sa alxuraan di jàng ŋàbbal sa nuuru daari di jàng ŋàbbal sa kurus di jàng bu la neexee nga dem ca jumaa ja bu la neexee nga toog fii loo ci def baax na saa suñu mënee gisee nu gisee saafante dollante fàttalante fu waay ne na góorgóorlu ci njub fu waay ne na góorgóorlu ci dëgg fu waay ne na góorgóorlu ci siraatal mustaqima te ngeen taxaw ci yàlla na nu yàlla dimbali yàlla na nu yàlla jàppale yàlla na nu yàlla sàmm yàlla na nu yàlla aar yàlla na nu yàlla téel boppam te bañ ñoo baag sunu bopp yàlla na nu suñu borom bokk defal mujj gu rafet assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh limin wala sanadi wala liwa samiya salamni wa samani minni taqabbal bihi mari bi kharika ya mali yajudu bihi bil birri wal hamani minni taqabbal bihi mari bi kharika ya mali yajudu bihi bil birri wal hamani minni taqabbal bihi mari bi kharika ya mali yajudu bihi bil birri wal hamani lisanu shukri min ba'di zikri bi khayri magri lisil alay lisanu shukri min ba'di zikri bi khayri magri lisil alay lisanu shukri min ba'di zikri bi khayri magri lisil alay elam talami bi kalami bila malami wala khilai adilitani mal hisani man kasani sawba kilai la kharbadari kaunul hudali bila jidali zawil hiwai ala warabi khasadahum bilahu wahabi mahalkiwai huwal karimu bihi alumu malayalimu badakiwai asaka jikai badakikai bila bukai